الذي لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل ورضوان. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen bëggee bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko saako ci yéen di ziare góor yàlla yëpp di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé di ko ñaanal suñu borom yàlla guddal fanam te defal ko wér ba li nga xam ne moom la naa ci waaru Cheikh Moussa bi suñu borom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko ci barke Cheikh Moussa. di ziare suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi buñ ci tuddee Cheikh Ibrahima Mbodj yi nga xam ne moo fi teewal seen ñaan tudd Cheikh Ibrahima Cissé bu Thiaroye Azur Cheikh Sandu Ndoy suñu maam di ziara si Daouda Diong moom tamit Cheikh Gët jógee ba Louga Cheikh Ablaye Ngom jógee ba Fatick ak suñu baay Serigne Ndiaye jógee ba Touba ak mbooleem góor yàlla yi bu ñu tuddee Cheikh Moustapha Faye ak ñi mu àndal yëpp ziara Cheikh Habib Cheikh Mame Góor ak mbooleem góor yàlla yi nga xam ne ku lim doo matal waaye buñ ko tegee ci loxo yi ñooñu rek nuyoo bi dina jot balaa ñëpp di leen ziar di leen màggal di leen bëggee bu baax tey rafetlu wax dëgg yàlla taxawaay yi ak wuy si bi ndax comme ni ko Cheikh Moussa waxee woon rek ne mbokk taare bi fi waaye fekk moroomam rek mooy dooleem te damay wax ne waxoon naa ko ci bëccëg dinaa ko waxaat ne def ngeen digalu Cheikh Moussa ndax dafa waxoon ne buntu kër bu nekk bëgg naa ñu samp fa laa ilaha illallah yëkkati ko ca kaw buñ paree leeral ko ba ku ci nekk xam li ciy njariñ nga mën koo jël jariñoo ko kon ñu ngi sant ci wuysi bi ñu ngi sant ci taxawaay yi tamit wax dëgg yàlla niñ jàppee ci bis bi comme ni ma ko waxee ku lim jum waaye lépp rek di ëllu seen saa kon ñu ngi leen di sant di leen wax ne gis nañ taxawaay yi te rafetlu nañ ko tamit bu baax a baax a baax di sant góor yàlla yëpp di leen bëgg di sant suñu sëriñ Cheikh Pape wax dëgg yàlla comme ni ko olof yi waxee ne ku yóotu jot fi nga dëgg moo dëgër kon ñu ngi koy ñaanal ci yàlla li mu bëgg ci ñun tamit ñu bëgg ko ci moom mi ngërëmal yàlla yan lañ ko yàlla boole ci barke Cheikh Moussa di sant ñëpp daal akuli àll di sant tamit ñi nga xam ne ci bërëb bii fi lañ ko defee ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp wax dëgg yàlla di leen ziar di leen tatagal di leen baalu àq di leen baal di ñaan suñu borom mu boole ñu jégal di leen ñaan tamit ñu bàyyi ñu xel dégloo ñu xel te ba ñoo dégloo xol. Serigne Fallou Mbacke mos naa ñëw Serigne Touba di ko abu benn téere ne ko amal ma téere bi ñuy xoolee baatu arab yi jafe yi Serigne bi ne ko jëlal mu jël bay dem mu ne ko loo koy doy. mu ne ko garab gii nekk ci digg kër gi nu mu tudd mu ne ko garab waroon na mu ne ko néew na nga dégg xale yi wàcc leen garab mu ne lu ko may muy jub te wax naa léegi dëgg du weesu yàlla waaye njub di romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc dañ koy leeru Cheikh Moussa yii nga xam ne ñoo fi jógee léegi di ñaanal xalifa Cheikh Moussa Cheikh Alaaji Keba yal na ko fi yàlla yàggal te may ko wér ak mboolem njabootu Cheikh Moussa rek di siyaare kilifa yi ci kaw ko dalee ci sëñ Seet ak Cheikh Abdou Ngom ak Cheikh Ibrahima Mbodj nga xam ne dañoo bokk ci ñu àndoon ak Cheikh Moussa démb nga xam ne bu ñu leen xoolee rek suñu xel day dem ci Cheikh Moussa ñu ngi leen di ziar bu baax waaw mu mel ni rek bis bi xam naa ne kàddu yi ñun bi sëñ Seet waxee rek maanaam waxaaleel nañu waaye nag comme dañoo taamu suñu kàddu ñu barkeelu ci rek wane suñu mbégte ci bis bi comme niñ ko waxee ni ko Cheikh Mor waxee Sey ba waxee ko ko dafay lu dëggu waaye yéen tamit da ngeen a baax rek ndax wax dëgg yàlla mënoon ngeen
fi ñu jaar ak yéen ngeen fàtte ko waaye delloo kóllëre moo tax fàttewu leen ko wax dëgg yàlla muy loo xam ne da ngeen naan delloo njukkal muy lu rafet ñu bëggee ko bu baax wax dëgg yàlla ni ma leen doon doolelee yéen noonu ngeen ma doon doolelee ni ma leen doon défendre fii ci Sandaga noonu ngeen ma doon défendre léegi-léegi am ci yéen kenn dox ba fii ci koo xam ne day wax ca man na siise nii siise naa ngeen défendre la muy wax ca man dindi ko ba mu set wecc ndax fii Sandaga jamono yi fii nekk métti woon na lalu booba ñu nit ñu ngi ci tàngoor woo xam ne maanaam di bëgg ku toog ak ñun ñuy wax ak moom ci xam-xam bi duñ ko gis di sax kenn ci seeni mag yéen muy Ibra Ndaw benn bis waxtaan naa ba tàngoor génn ci angal bi fële printemps taxaw ne fii ku fi juddu maay sa baay moom moo génnee place am ak xaal bu metti taxaw bay yuuxu ne dëgg la benn ci man mi yaay sama baay ñii dañoo dof daan nañ waxtaan ci yàlla ba ambulant yi ak ñi doon dox di romb taxaw boleka rii bi ba ñépp naan Cissé day yàqal nit ñi liggéey di baare buntu place yi jàmbur yi ba nit ñi duñ mën a liggéey waaye loolu yëpp yéene woon jaam ñi yàlla ci daraje Cheikh Moussa rek la woon ndax Cheikh Moussa daf ne woon ku yàlla bind yoral nañ la njëriñ ñu doon wax ñun ci kàddu Cheikh Moussa loolu rek la woon loolu nag yéen ngeen gis ko ñëw di ñu ci dëggal di ñu ci dooleel wax dëgg yàlla waaye loolu lay réccuwuñ ko réccuwu leen ko yénét ba tax na bis bii bañ koy door fii yaakaar naa ne première année ba ñëw naa ci bu fekkente ñëw ma ci première année ba ñëw naa ci deuxième année te di rafetlu nag waxtaan yi fi jaar dégg nañ ci bu baax waxtaan yi yeete na tegu na ci kaddu Cheikh Moussa ñi fi wax damay déglu waxtaan yi ba ci biir ma ne dëgg Cheikh Moussa kum yar kum téye ba pare ci yow dootoo bokkaale yàlla ci wax dootoo bokkaale yàlla ci jëf da ngay gindeeku ci wax gindeeku ci jëf loolu moo dal ñi fi waxtaan képp koo xam ne am nga laboratoire bu baax di nga gis ne ñiy wax gindeeku nañ ci wax gindeeku nañ ci jëf ndax Cheikh Moussa dafa waxoon ne waaraati wu ma damay yeete benn bis wax naa ko foofu ci printemps ne ñun képp ku ñuy déglu di nga yeew ba xam ba kenn dootu la mën a nax benn waay bokk ci taalibe Cheikh Moussa moo jóg taxaw ne ma billaay wax nga dëgg man de yeewu naa ci seeni kàddu ba nga xam ne fépp dajee boo xamante ni dem naa fa ñiy wax ci diine ku wax loo xamante ni jaarul yoon sax damay xam ne li nga wax jaarul yoon te loolu ci yéen laa yeew kon kooku dëggal na loolu kon kàddu yi fi jib kàddu la yoo xam ne dafa tegu ci xam-xam Cheikh Moussa ku mu yar ma ne dootoo bokkaale yàlla ci wax dootoo bokkaale yàlla ci jëf xam nga li lay xamal ne nit ñi fi mu ne nii ñu ngi bokkaale yàlla ci wax di ko bokkaale ci jëf te képp koo xam ne yaa ngi bokkaale yàlla ci jëf suñ borom nee na la in asrakta la yaxbatana xamaluka wala takkununa min al-xaasiriin walillaahi fa'bud wa kun mina saakiriin képp ku ma bokkaale sa jëf dana sitteeku la nga jëfoon ci lu baax lépp da nga koy ñàkk walillaahi fa'bud wa kun mina saakiriin man nag ci ni ma ko déggee walillaahi fa'bud wa kun mina saakiriin da ngay jaamu yàlla bay sant yàlla ci jaamu gi nga mën a jaamu yàlla ndax lan moo tax nga mën a jaamu yàlla mooy xam gi Cheikh Moussa daf ne xam yàlla ak xam jaamu yàlla kon ki xam yàlla moo mën a jaamu yàlla kon xam yàlla mooy jaamu yàlla kon nag ba di laaw fa'bud wa kun mina saakiriin da ngay jaamu yàlla ba sant yàlla ci jaamu gi ko mën a jaamu jaaree ko ci xam yàlla kon ba di laaw fa'bud wa kun mina saakiriin noonu lañ ko déggee ñu kon Cheikh Moussa ba muy wax
bu soobee yàlla ak yonent bi kenn waru koo wax xaraam na dagalu kenn waru ko wax bu soobee yàlla ak Sëriñ Tuubaa kenn waru ko wax bu soobee yàlla ak Cheikh Tidiane kenn waru ko wax ku ko wax nga xaraam li leen jàmmee wax ma ne Cheikh Moussa dafa xam ne nit ñi ñu ngi bokkaale yàlla ci wax ndax yàlla mu ne yàlla càppaacoli la xamal gi mu xamal di doxal sëriñ kenn bokku ci kon kay nit ñi ñu ngi bokkaale yàlla ci wax bu soobee yàlla ak yàlla kum fi naan mu koy dimbale li benn magam taale bi doon wax muy sëñ Matar Dramé bu jaagaan bële non kër laay sëñ Matar Dramé bu kër laay moom àndandoo sëñ Cheikh nii fii ci Ndakaaru ñoo mos di bokk fuñ dëkk moo waxoon ne yàlla añanaam ji kenn indilut ko benn brouette suuf ba mu koy liggéey ba mu koy tabax kenn indilut ko benn brouette suuf kenn indilut ko benn saako ciment moo ko tabaxal boppam kenn dimbaliwu ko ci Cheikh Moussa nag loolu ci moom sëñ Matar ci kàddu Cheikh Moussa bi la tibbee loolu Cheikh Moussa nee na yàlla xamalam bi ak doxalam bi kenn bokkut ci kon ñi naan bu soobee yàlla ak mel ni yàlla sañ-sañam ak kàttanam dafa am ku ko ciy dimbali man yàlla kàttanam ci lay doxale lii yëngatu lépp ci kàttanu yàlla la ñuy yëngatu lii dox lépp ci kàttanu yàlla la ñuy doxale kon yàlla ci kàttanam lay doxale waaye yàlla ci coobareem ci lay amale moo tax innama amruhu izaa arada an yaqula kun fayakun yàlla su namee mu am kon amal bi ak doxal bi ñaar la yoo xamante ni ñoo ànd ndax kun fayakun moo ko dëgg bu fi kun rek dekkoon te yëkkoonu fayakun daal kon dara dox kon ci coobareem moom yàlla bu namee mu am rek mu am kon ci coobareem lay amale waaye ci kàttanam lay doxale kon nag Cheikh Moussa bu waxee nag yàlla xamalam te doxalam ci kenn bokkut ci ku ko dimbale ba muy amal bir na mee mu am kum fa nekkotoon nekku fa kenn ku koy jàppale kon nag ma ne mooy kàddu gi ma wax ne yàlla diñ ko fekk fu mu nekkul waaye mën naa nekk foo xam ne kenn du ko fa fekk moom yàlla ku mën a fekk yàlla ci xamal ak doxal amul ku ko fa mën a fekk kon nag yàlla nekk na fu ñu ko fokkul moo tax sëñ Moussa Ka bu waxee ne te yàlla doo ko gis ba xam lu koy def loo xëy di buur bi làq lay def kon nit ki lum àgg ci yàlla lum sori ci téer yàlla du toog place yàlla moo tax sëñ Moussa noonu sées bu ngeen ma teg ma toog ca waaye bu ma kenn teg ci seesu yàlla kon yàlla fam toog fam ne kenn du ko fa fekk moom rek la kon ñoo ngi jégalu bu baax di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf